Notre sermon a été axé sur les questions d'actualité, à savoir la pandémie de Covid-19 avec le nouveau variant Delta et la violence qui sévit dans le milieu scolaire et dans l'arène politique. Et pour ce qui est de la pandémie de Covid-19 qui aujourd'hui fait beaucoup de ravages, n'est à notre avis qu'une malédiction qu'Allah subhanahu wa ta'ala nous a infligée afin que nous puissions, n'est-ce pas, nous ressaisir et surtout encore revoir nos comportements et nos attitudes de tous les jours. Car il faut le dire, il y a trop d'injustice, trop d'arbitraire, trop de haine, de jalousie et de méchanceté dans ce monde d'aujourd'hui. Personne ne souhaite le bien et la réussite à son prochain. Et notre prophète Muhammad alayhi salatu wassalam nous avait clairement signifié ceci. Nous ne serons point des croyants tant que nous ne désirons pas, tant que nous ne souhaitons pas le bien que nous désirons à notre propre personne, à notre frère croyant. Aujourd'hui, il faut le dire, par le biais des pratiques mystiques, l'homme n'hésite pas à destituer son prochain, le dégrader, le détruire et le mettre hors d'état de nuire afin qu'il ne soit point utile, n'est-ce pas, pour sa société. Aujourd'hui, d'honnêtes citoyens sont intimidés, harcelés, menacés par le biais des réseaux sociaux. Et dans de pareils comportements, comment nous pouvons rester sans être punis par Allah subhanahu wa ta'ala? Donc aujourd'hui, il faut que nous revoyions nos attitudes afin qu'Allah subhanahu wa ta'ala nous accorde sa miséricorde. Nous avons également déploré dans notre sermon la violence qui sévit aujourd'hui dans le milieu scolaire, avec les scènes de pillage notées ces jours-ci dans bon nombre d'établissements du pays. Des scènes de pillage que nous condamnons fermement en tant qu'acteurs religieux, mais aussi en tant qu'éducateurs. Des actes de violence qui ne doivent pas rester impunis. Il faut que la tutelle prenne des sanctions exemplaires en l'encontre des auteurs de ces actes de vandalisme qui, il faut le dire, n'honorent pas du tout le monde scolaire. Nous avons aussi déploré la violence qui sévit dans l'arène politique, notamment le comportement de certains députés à l'hémicycle. Des députés qui se donnent en spectacle, qui s'insultent entre eux, des attitudes qui n'honorent pas du tout l'image de notre pays, en particulier de notre démocratie. Et sur ce, nous réclamons et exigeons des critères d'éligibilité, n'est-ce pas, surtout en matière de moralité pour nos députés. C'est très important. Un député doit savoir qu'il est le représentant, n'est-ce pas, du peuple à l'hémicycle. Par conséquent, il doit être un modèle de référence et surtout encore avoir un respect au peuple sénégalais, en particulier aux dignitaires de ce pays. Et nous avons terminé notre message en lançant un appel, n'est-ce pas, solennel à toute la population à respecter, si vous voulez, les mesures barrières édictées par les autorités sanitaires, à savoir le port systématique du masque, n'est-ce pas, et la distanciation sociale, surtout dans les lieux de culte, et le lavage des mains. Qu'Allah subhanahu wa ta'ala nous accorde sa miséricorde de honnêteté à toutes et à tous. Wa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. waaw sunu xutba tey dañ ko aj ci question actualité yi rek rawat na ñetti question yi muy wàllu Covid-19 bi ñaareel ba ci wàllu violence bi nga xam ne tey mi ngi nekk ci école yi waaye itam ci géewu politique bi ci wàllu pandémie Covid-19 bi muy coronavirus bi nga xam ne tey def na ravage yu bëri yàq na lu bëri tey faat na bakkan yu bëri lii na ñu xam ne rek wax dëgg yàlla nattu yàlla la bu wàcc sunu kaw yàlla daf nu wàcce nattoom pour lan, pour nu dellu ginnaaw, pour nu xoolaat sunu bopp, xoolaat sunuy comportement. ndax kuy waxal yàlla rek tey adduna bii nu nekk bari na injustice lool, bari na arbitraire lool, tooñ gi bari na de, enante bi, iñaanante gi, xeexante bi, tibbante tànk bi bari na fi lool. tey gisu kenn yéenewul sa mbokk jullit lu baax, li nga yéene sa bopp yéene woo ko sa mbokk jullit, bëggoo réussitam, bëggoo ndamam, li ngay wut mooy mu torox, mu yàqule, loolu rek ngay wut. te sunu yonent sallallahu alayhi wa sallam waxoon na ni du nu nekk jullit piir mukk li feeg li nu bëggal sunu bopp ci teranga ci yiw bëggaluñ ko sunu mbokk jullit. kon nag tey il faut nous revoiraat sunu comportement ñun jullit te xam ni coronavirus bi nattu la bu yàlla wàcce sunu kaw pour nu mën a dellu ginnaaw. tey da ngay xool tey ci wàllu mystique ñu nuy yàqante xeexante bi bari na lool. tey nit daanaka mi ngi destituer mbokku nitam
di ko jéem a tarkisloo di ko jéem a détruire di ko jéem a sànq ba nga xam ne kooku dootul tekki dara ci péncam. xool tey ci réseaux sociaux yi tey ay nit ay gor ay honnêtes citoyens ñoo ngi leen di intimider di leen harceler di leen menacer di yàq seen adduna par le biais des réseaux sociaux mbokk yi nag ci yu mel nii pareille situation yu mel nii ñun kañ naka la ñu mën a toogee kañ yàlla du nu duma yàlla fokk mu nattunu pour nu mën a dellu ginnaaw kon nag yii nu gis ñëpp tey nattu la bu yàlla teg suñu kaw boo xam ni daf ko teg pour nu mën a dellu ginnaaw pour nu mën a def demi tour xam ne yoon wi nu jël du yoon bu baax kon nañu xoolaat suñuy comportement waaye tamit noo ngi ñaawlu tamit violence bi nga xam ne tey gis nañ ko ci école yi fan yi gis ay xale yu tuuti xam ne juddooguñu tey daana ko def ay scène de violence yu kenn xamul ci école yi scène de violence yoo xam ne wax dëgg yàlla noo ngi koy condamné lool di ko ñaawlu en tant que religieux waaye en tant que éducateur yarkat noo ngi koy ñaawlu muy scène de violence yoo xam ne tey état bi waru ko bàyyi noonu lii il faut nous sanctionner que parce que tamit réew il faut que état di sanctionner réew mënoo toog impunité def ko mu nekk règle ay xale yu mel nii di yàq école yi def lu nu mel il faut que tey état jóg ci seen kaw pour mën a régler lii kon noo ngi ñaax autorité ministère de l'éducation nationale nu jël si ay sanctions ndax lii nekkul ay actes yu rafet dafa nekk actes yoo xam ne tey de vandalisme yoo xam ne dafay tey dafa gàkkal dafa ñaawal tey le monde scolaire du Sénégal waaye itam nuy ñaawlu tamit li nga xam ne moo aju ci violence bi ne si cette arène politique bi sunu politiciens yi nanu rafetal façon bi ñuy politique nanu xam ni kat politique nekkul lu bon waaye nag sunu politiciens yi tey noo ñaawal politique ba tey politique si boppam dafa dem ba nekk tey le terme politicien dafa nekk terme péjoratif bokkul ni politicien la sax dañ la xas kon violence bi xew ci langue politique bi noo koy ñaawlu rawat na nag comportement député yi nga xam ne gis nañ ko fan yële passé ci assemblée nationale ay député ay kilifa yu taxaw di saagante di xastante di xeex ci kanamu boobu te yéen yéenay représentant du peuple sénégalais yéen représenté sénégalais yi foofu kon muy attitude yoo xam ne yu ñu ñaawlu lool yoo xam ne wax dëgg yàlla rafetul ci image yu réew mi waaye itam rafetul ci image yu démocratie bu Sénégal te ci loolu sax ñoo ngi ñaax état bi ak fu suñu kaddu mën a yem noo ngi koy ñaar noo ngi réclamer di exiger tamit tey nanu wut ay critères d'éligibilité ki ñuy fal faw mu am ay jikko yoo xam ne rawat na ci wàllu moralité mooy nekk ci moom parce que bu fekkee dañuy fal nit te duñu jéem a càmbar di xool ay jikko rawatina moralité nit boobaa ku ñu jiital rek naqar rek lañ ci am député nag dafa war xam ne moom dafa nekk assemblée nationale toogal fa peuple bi représentant du peuple bañ nañ ko ba wax représentant du peuple à l'hémicycle ba tax na kon dafa war nekk un modèle de référence nekk koo xam ne wax dëgg yàlla dafa war am respect bu mat sëkk ci sénégalais yi rawat na nag ci kilifa yi koy déglu parce que kilifa yaa ngi lay déglu di la setaan kilifa diine yi kilifa aada yi ay gore noo ngi toog di la bàyyi xel kon nag da ngeen wax rafetal seen comportement ci foofu ngeen nekk ci assemblée nationale waaye itam ñu jeexale sunu message ci lan ci variant delta bu bees bi nekk ci réew mi nanu fexe respecter les mesures barrières muy port masque yi rawat na ci jàkka yi ak ci jumaa yi waaye tamit bàyyi distanciation bi tam ci jàkka yi nanu fexe góorgóorlu di raxasu comme ni que autorité ministère de la santé yi waxe bu ko defee ñaan yàlla yal na yàlla teggal nu mbas mi nuy baalu ñëpp xaq nag di baal ñëpp xaq yal na yàlla may dégg ak topp asalaamaaleykum wa rahmatullah wa assalaamu aleykum wa rahmatullahi wal barakatuh